Golai l'histoire retiendra. Bismillah ñu do teunk ciowli yeb ci ak ci dool fim ne rew mi yeb ngi dal bu jeexul itam jël na pause yaqku yaqku yi bari na lol da nañ sax rew mi wërngal kep espoir bi sax di marche ñi ci dé ma ngi jalle ñep lital day gay ben plant ci wara wuy ñu jël ko denc Ousmane Sonko la aji bes mu lendem te jant wara fank askan wi fi pour ci nek sa mer nga bot ñi nan free Sénégal suñu démocratie duñ ko note. Ochan yep jeex ñep xif rew mi amul kañ Antoine Jonne diñu tekk mandamal kadior moma gañ lu jinn jaga yene ñak def sen police jeri def ñu tom di dori bal nerf bi gaddu yep recruter mu mbeur yu ñak jom gis nañ alcarte visé bal ci bop dor mu ne nga lañ lu ngeen fi def ci lu bon ñu filmer te soxla wuñu sina bu ñaa xarañ ñongi sulu neew me aji sar mu ngi free nekel du doomu makki du doomu sonko bu xossu politique ni mel APR rew mi ñoko bokku de suñu démocratie lañuy xex senghor wad juuf ñepp dem e makki nguur day jeex pastef amul lem lem free wul ne ndaw ñi rew kenn du yore ni rew me kenn du wute ni rew ay nervek samba boy di ci violence du muju ñu mom dañu rax askanu jamar la tak der bi doni non press bi jop rapper yi photo wu grenade tak le 8 mars yena mar deret touru tak loxo ci histoire de mers deku bambak bay ambeja ku kunt ak chef rafal deku mawdok limamu lay ay xeer waruñ koy rafal dama nam 2002 ba juuf di retrel bu ba job ngay sen drapo bi ca kaw xameto ba jaay ak job jabaru sun ko togol dexin bu amul kané invité ma rem ta mu baña xéñ suñu mbokk chrétien dem ñu ngi ci karem wax bu ag de dafa ko mom te faaka du dag te gënul ci mbarmi eh mana lay do ma degg te yoro nopp garmi armée française bugu ñu nimbal touré nañu page yakamti suñu rew mi tak nga ñew sa ci suñu pétrole gaz politique yi ñongi free yenn manifestants yi ñongi jël presse état presse opposition rew me ni mel ngay gis fake news ni ñi nan viol ñi nan complot débat politique yi fi ngay gis balak modou lo Sénégal du ala une ku wax ku waxton ñepp jax rew Afrique yepp ñu naw ci démocratie nga la buñ ko yak fokk ñu sam suñu république bi drapeau bi flotte ca kaw non rafetul ci ñun ñu jotté suñu bir armée bi taxaw le peuple est le seul souverain mais jama gën ay deugul c'est la lutte libère mais lu fi yak ñoo kay fay makki nen du comme min beure ta aji sar warul tax ñu xex Ousmane Sonko si mil sa yere et sédal sa bop après mu jeex après mu jeex après mu jeex lamb ji fi amon daw fetti balan tar fetti yow li fi amon daw.